di la ziar di la ndokkeel di la nuyu ci suñu tur waaye surtout ci turu son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye defe naa barki démb ma ngi woon fii ngeen dalal ko xolam sedd ci lool nag ci niñ ko dalalee fii ci dëkk bu tedd bi doore ko ci kilifa gu màgg gi sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ba ci yow mi yor kàddu yoon wi ak mbooleem seen njabootu sëñ Touba waaye surtout également lépp luy population Touba sànq bi may ñëw ci suba ñu waxtaan mu ne ma boo demee feddali leen waat bu baax a baax sama mbégte ci sama visite boobu ma def foofu donte gàtt na lool waaye sama xol sedd na ci di leen ziarit ci turu gouvernement bi yëpp nga xam ne yàlla dogal na maa leen jiite ñenn ci ñoom ñoo ànd ñëw di la ziar ci sama turu bopp ni ma ko waxee en tant que man Ousmane Sonko am mbégte ci teew fii ci bés bu mel nii ci jamono yi nga xam ne li ñuy màggal lu jara màggal la muy loo xam ne source d'inspiration la pour ñun ñëpp képp ku jóg rek ne am na loo gëm te bëgg nga dox ci lu koy dëggal ak lu koy saxal Cheikhul Khadim royukaay la exemple la ndax kenn ci ñun du daj li mu daj ci gëm-gëmam kenn ci ñun mënu koo daj kon ñëw teew fi ci bés bu ni mel mbégte la yaakaar la yi tamit ni lii nga xam ne ñu ngi koy sumb muy nguur gu bees lii di premier màggal bu mu tombeel am yaakaar ni lépp loo xam ne barke la bu woo xam ne dina ballee ci màggal gi dina doon luy yóbbaale nguur gi waaye yóbbaale walla ëmb Sénégal yépp président nag bi mu fi ñëwee defe naa am na lenn lu mu jukki lu tuuti ci yéeneem ci dëkk bu sell bi di Touba ma koy feddali fii ni ma ko waxee sànq ci bi ñu nekkee ci xalif bi mun naa leen wax ni yitteem la boo xam bés bu nekk mu ngi ciy wax ak ñun defe naa bi ñu toogee léegi it jëwriñ yi seen tànk bari na loolu ci dëkk bu tedd bi te dara waralu ko lu dul ñëw ànd ak waa dëkk bi te kenn ku ñëw bu mu dellu see defal na ma compte rendu ku ñëw it ñëw na leen gis ngeen waxtaan ngeen jox ko ay tegtal ci li ngeen bëgg ci dëkk bi mu doog a ànd ak service technique yi dem doxal loolu kon loolu benn firnde la ci yitte gi nga xam ne am nañ ko ci dëkk bi xanaa kay liñ ci yokk mooy di sàkku ñaan ndax yéene yaa ngi fi mbébét yaa ngi fi te it farlu bi ak détermination bi ñu ngi fi waaye nit ñun ay jullit lañu nit da ngay def sa pexe waaye da nga ciy boole ay ñaan ngeen féete ñu nag foofa lépp luy suñu yéene ci réew mi waaye lépp luy suñu réew yéene fii ci dëkk bi ñu ngi sàkku ngeen gunge ñu ci ay ñaan waaye yemul ci loolu ndax ñun xam nañu suñuy nitu diine bëri na loo xam ne dañ koy askanale ne lii mbirum diine la lii mbirum àdduna la yéen toppatoo leen mbirum àdduna ñële toppatoo mbirum diine waaye xam nañ ni suñuy nitu diine gënuñu leen xam li jamono laaj li àdduna laaj ndax bés bu ne ñu ngi jokkoo ak ñoom di jëflanteek ñoom di ànd ak ñoom di liggéey ci bépp fan kon gannaaw ñaan yi ñuy sàkku ngeen dugal ci seen loxo ndax bu ñëpp bokkee
pousse jëm ci benn direction gëm naa ni mënul ànd ak lu dul gërëmu yàlla te bu boobaa mbir mi dina barkeel te dina yomb ci ñëpp kon sëñ bi ñu ngi leen di sàkku ci loolu ni programme bi nu mu yaatu dama faral di wax ni Sénégal ko bëgg a defar dëgg soo bëggee noppalu en tant qu'homme politique fexeel ba nitu diine yi xam fa nga bëgg a jëm te ñu jàppale la si boobaa bu yeboo nga xam ni mën ngaa dem noppalu ji kon loolu mooy loxo gi ñuy tàllal di ñaan yàlla lii ñuy célébrer ci fan yi muy grand magal de Touba lépp luñ ci jublu woon lépp luñ ci xaare ci yiw ci barke ci tiyaaba waaye it ci développement parce que loolu ngi ci màggal gi yàlla nañu ko yàlla def jox ñu lu kawe suñu njort sànq damay waxtaan ak kilifa gi ma ne ko même suñu programme tourisme ak développement tourisme religieux bi ndax dëkk boo xam ne fu ne la nit di bawoo di fa ñëw muy sénégalais muy kudul sénégalais dëkk boobu waruñu jàpp ni rek mbirum spiritualité la kese waaye nuñ koy tabaxee ba mu lënkaloo ak koom loolu dafa am solo tey boo demee Arabie Saoudite Makka ak Madina ville touristique la boo demoon Fès moom nga fay fekk ñu xool nu ñuy développer complexe touristique bi complexe hôtelier infrastructure yi bërëb yi ñuy lekkee loolu mooy koom-koom te loolu it mu ngi ci suñu biir programme bi nga xam ne bëgg nañ koo doxal su ci ndigalu sëriñ bi ak seen jàppale yéen ñëpp kon mun nañu bañ a guddal wax ji am mbégte ci teew fii ci bés bi di feddali ni président Bassirou Diomaye Faye dafa tàllal loxoom mboolem seen Sénégalais yi rawatina kilifa diine yi ci jàppale ko ci li nga xam ne mooy sas bi gouvernement bi feelu ko ci loolu te am nañu yaqin ni loolu dinañ ko fi fekk bu soobee yàlla kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. mbooloo mi premier ministre wax ji rafet na lool te yar nga ko nu ñaan nag ñu déglu Cheikh Mamadou Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi xalifa général kullu murid mu delloo premier ministre Ousmane Sonko ay kaddu bu ko defee ñun ñëpp nu àndandoo déglu ko. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin ñu ngi sof rek suñuy kàddu ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkee Serigne Touba tey ci kaw suuf ñu koy ñaar mu yàgg fi loolu te ànd ak wér kàddu yi nga xam ne léegi nga bàyyi ko ci moom te joxalante mu ay kàddu mu waxal la bopp mu ay kàddu nga déggal sa bopp kon liñ ci def rek mooy mottalil ko kàddu yi muy digal ne nañ ko jotle jëme ko ci sa jëmu ji kon premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi lay delloo am nuyu bu baax ca ni ko alxuraan santaane wa iza xuyyitum bi taxiyatin fa xayu bi ahsana minha aw rudduha kon ñu ngi lay dalal jàmm bu baax ak mboolem délégation bi nga àndal bépp di la yóbbanteem nuyoo ci sa xarit président de la république Bassirou Diomaye Faye nga xam ne yéen ñaar jënd jëmu ngeen te loolu itam mooy njëriñu Sénégal kon ñi ñaan bu baax ñi ngi leen di ñaan yàlla suñu borom yaakaar ji nga xam ne réew mi am na ko ci yéen yàlla suñu borom mottali ko ndax mu nekk njëriñu ñëpp di nuyu itam sa ndax Touba moom li nga fi am yombut tawféex la nag jëloo yàlla defal te Sëñ Saaliw daana wax ne xolu murid yi fu mu jëm fa la xolu Sëñ Touba jëm
am nga tawfeex ju rëy na ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi bëgg gi ñu la bëgg ak fonk gi ñu la fonk fi mu àgg sax yow mënoo ko xam kon boo doon lim ñi la fi nekkal sax day bari ndax kon ñu ngi koy tàmbalee ci Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moo leen jiite ñoom ñëpp nekkale ci dëkk bi di suñ doom te sa digg ak moom yàgg te rafet nga am coom kóolite moom itam wàccoon ak yow ndax nit mënta weesu ab taaw mu tuddi la ko ba ci Serigne Assane Mbacké mi nga xam ne moom sama dooma waaye mooy ab taaw man la ko tudde yàgg na ko daa ma juróom ñeenti at wala juróom Serigne Moustapha Diouf Lambaye moom mi itam maama ji ñi jëkk a topp Sëriñ Tuubaa bokk ba ci Moustapha Lo mi nga xam ne bàyyam day sama wëllër loolu Moustapha Cissé Lo ay ñu ci des ñëpp daal ak Serigne Amdi Mbacké ak Cheikh Bara ko am ci man ak cofeel la mu te bàyyiwuma kenn boo limee da ngay juum waaye ñu ngi lay dellu am nuyu bu baax di bég bu baax a baax di la waxit nga sant yàlla sa borom ndax kam min ni'matin fii tayyi niqma yàlla suñ borom néew na ku mu defal ab cër te jaarewu la ci nattu yàlla koy def Sëriñ Tuubaa daa wax ne tubaab yi nga xam ne ñoo ko fi jëlee woon yóbbu ko bitim réew nee na day sant yàlla ci ñoom ndax buñ defutoon liñ def cër bi mu am du ko am kon yow itam nattu bi dafa may noonu rek nga ko gis waaye nag dund nga ko ci dignité nag te loolu jàmbaar dëgg nga ndax mosoo saalit fu mu gën a méttee rek yaa ngi woon ak njàmbaar loolu nag adduna doo koy soxla nit ki nga xam ne kilifa ak diine dafa war a ne ci kanam nekk royukaay laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana adduna itam ñoom ñaar dañoo ànd nituk adduna itam waxtu ne war naa am li ñuy wax marji te mooy ab delluwaay ndax yaakaar moom bu xasee jeex ci adduna rek lu ne mën naa xew kon nit ñi moom fépp fu ñu jëm rek yaakaar a tax de ñaar nag yoo ànd mënuñoo tàggoo waaye waruñoo bokk fu ñu jëm bu dee kilifa diine gi ne ko sëriñ bi daal misaal ci alxuraan rek dafa wax ne abdan aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman bu dee kilifa ak adduna yi te inna makkannaa lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fattabaa sababan kon rek loolu yaakaar ji nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yow yaakaar dafa am solo te loolu du ñëpp ko am ndax xëy na ku jug di politique rek am ñu topp mbooloo topp la waaye cofeer gi nit ñi am ci yow yombut ak politicien bu ko am loolu nag kon yow itam li nga mën a delloo njukkal Sénégalais yi mooy ni nga tàmbalee rek mooy bañ a fàttaliku sa démb te xool ci sa kanam la sëñ Saliou waxoon président Abdoulaye Wade ba muy door a toog yoon ba mu fi njëkkee jow wax ko ay xalaat yu bari sëñ Saliou ne ko daal li ma lay digal mooy yaar ba mu màggal Tuubaa la sax bi mu falo ba ci màggal ga mu ne ko lépp loo defoon Tuubaa këri diine yi ci des fu ci ne lay wàllam na nga ko fa def ba ca des bul gestu sa ginnaaw ndax loolu bokk na ci li dimbale nit kon yow itam bokk na ci li nga war a gën a sant yàlla mooy nëgë ne daaw yaa ngi woon ci biir kaso nekk ci grève de la faim ren suñ boom jox la cër bi yàlla na bu la xasee ba fayul dala dese mooy sant ko te loolu ab cër la ni ma la ko waxee rek boo doon xool ñi ko mas am ci ñi fi jaar ci politiciens yu bariwut waaye li ci ëpp solo rek mooy baat yooyu ma waxoon mooy dund nga ko ci dignité dund nga ko ci fulla te mosoo saalit ba ca desit muy lu ma seetlu sama bopp mooy mosuma gis ngay politique mbirum diine ndax yàlla def na 2022 Serigne Cheikh mu suñu Saliou yàlla def na xam naa sa digg moom
mu ëmbal ak cofeel goo xam ne doom jum jur sax mënu ko weesu doxalu sa digg moom kenn te Sëñ Cheikh xam naa ko Sëñ Cheikh jëmb la joo xam ne du nituk àdduna mënu koo tax a jàngi benn dërëm ndax maa ngi fàttaliku 2011 président Abdoulaye di ñëw na fa di ko gana si bañ ne suba la maître ma jëkki jeg andi ñaar téeméer million maa moom yàlla ak ñaari doom rek a toog guddi la sax ay 11 heures ci guddi minuit ne ko président neen dala ko bëggoon a jàppale ci ngan gi ndax bëgg mu am sutur moo tax mu jox la ko bu sànn la woon keroog falaa maa ko gàttandu Sëñ Cheikh sant ko ci ba noppi ne ko nag waaye nee ko maa ko war a jàppale maa ko war a jox nee ko lii itam bu ma ko jëlee day mel ne ngan gi kon xamatuma lu may nuru ndax kon day mel ne ku dugg ci restaurant di jënd rek la daal koy déwénal kon Sëñ Cheikh moom te li may wax yàgg na naka jekk na la ko yàlla bind ma xam sa digg ak moom ba ngay ñëw itam di jël sa jëmm di ko jébbal jàpp naa ne mosoo ko wax te moo la ko tere te mosuma dégg nga wax ko tam jàppal la ko lool ma xam ci lu bari loo xam lu ñu mën a wax ci rajo mu ëmbal ak cofeel ëmbal ak yiw nga àgg ko foo xam ne mosuma gis ab politicien bu ko am ci moom kon loolu rek doy la sëkk ñii la nekkee ci dëkk bi itam wàccoo nañu yow nañ joxe nañ seen jëmm joxe seen bakkan joxe seen lépp waaye nag ni nga tàmbalee yow itam dal nam xel ndax bi nga jugee rek xam na ne Sénégal gépp leen séq waaye cër bi nga beral Tuubaa adduna sépp xam ne kon delloo nga leen njukkal loolu nag kon ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ci turu yoon wépp ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax màggal gi itam wax dëgg li ngeen ci man def ngeen ci li ngeen man def ngeen ci li ngeen mënut def ngeen seen yéene waaye def ngeen sax ba def loo xam ne séentuñ ko woon ak fi jamono toll te ñeenti weer juróom weer bëreegut ku xam fi àddina toll da nga xam ne dara mënugut a dox waaye teewut la ma waxoon président bi keroog rek sëriñ bi dafa wax ne yàlla day fay yéene door a fay jëf te yàlla def na am na loolu sax mënoon naa ko bañ a nettali waaye day baax taalib yi it xam ba yàlla defee président bi toog ci réew mi yow mu def la premier ministre Cheikh Mouhamadou Mountakha booba nekku fi sax fan yooyu waaye ñaanal la leen yéen ñaar ku mel ne Sëñ Moustapha boo ko laajee daan la ci wax dara ne mi ngi ñaan seen ànd bi yàlla sàmbal leen ko ndax yaakaar ji nit ñi am ci moom ba ca des it fan yi itam seereel na ma ne ñoom de sama xel dal na ci ñoom ndax xam naa ne ay jullit dëgg lañ te am nañ yéene fa seeni liggéey réew mi loolu na kon ñoom buñ la seeree la loolu kon doy na sëkk kon li ci res rek mooy góorgóorlu te xam ne ni yéen a gi ci di leen ñaan itam yàlla suñu borom gindi leen taxaw leen te xam ne Sëñ Abdou Lahad danaa wax ne nguur yaar rek ci nekk nee na moo ko weer ñooy am nee na lu ci màggat rek lëndëm daal di wax ne it ni mu baaxoo itam mooy booy ñëw dañ lee tàcc booy dem ñu waxoo la loolu nag kon ku ko sóoraale rek mën na laa bañ a dal ndax nit ñi moom di fi yaa ngi leen di jege ndax faj aajo nit ñi kenn mënu ko faj suñu borom wax ne wala bashata llaahu rizqa li ibaadihi la baxaw moom mi nga xam ne moo naa jox ñëpp sax sa defu ko waaye nag li am solo mooy ak yëg ci nit ñi ak jege leen di leen diglu di ànd ak ñoom li nga nekk la ca des nag yàlla mi mënoon a defar adduna si defal ko ba ca des Sëñ Abdou Lahad daa waxoon ne yaar rek a fi ne ki la xëyee ak ki la gontoo mooy ne ki la xëyee daa tëdd ba guddi xalaat ba sonn xelam mépp daj la neen rikki nag na nga feex ba yaakaar ji bu mu tasee ci yow nee na ki la gontoo itam yaakaar dafa xëy woon feneen yaakaaram tase fi mu ñëw ci yow kookee na nga feex bu yaakaaram tase ci yow kon daal ñi nga xam ne daal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm
ndax dëkk bi moom sa digg ak ñoom leer nañ ndax li nga am ci ñoom moom ñi ko ci mën a ñi ko fi am bëriwut daanaka dama leen di tooñ sax naan leen lim may fàttali daal diggante Abdoulaye Wade ak murid yi loolu yàlla defal na la ko sa digg ak ñoom loolu nag kon ñoom wàccoon nañoo yow itam ni nga tàmbalee dal nam xel te rafet nañ ci njort te ñu duñu seer kenn duñ xamut ndax buñ gisuloon loolu ci itam dañ cee maandu rek ndax noonu la ma yàlla bindee waaye nag nit moom boo gisee yéeneem xam fa mu jëm lañ ca war a seere da nga koy seere ko ñu jeexale foofu kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa léegi nag ñu tàllal ñu ñaan ba nuppi waaw nañu ñaan ba noppi jërëjëf Mbakke wax ji rafet na lool Mbakke yéen laam Cheikh bi Diouf yéen laam mbooloo mi ñu tàllal ñu ñaan sëñ bi nañ def ñaan ba pare waaw ñu def ñaan na ñëpp tàllal amin Mbakke ñu toog ñu jël ñaan gi amin Mbakke amin Mbakke